bon salaam mbokk mi xarit am di jàmm ak réseaux sociaux rawatina yéen ñi nga xamante ne yéenay soppay Tapha di ko bëggee di ko suivre saa su ne yaag Tapha Faramareen la ci sawru Ramadan Mubaraka Sayim neewoon naa la bàyyigu ma te pareegu ma pour bàyyi ndekete li gars yi kër yëpp borom kër gaa ngi laaxatu ci kër di leen yër moo waral gars yi jox ko cër tay borom kër gi maa ngi lay siyaar yaa ngi ci jàmm mais ñu ngi ci sawru Ramadan Mubaraka Sayim j'espère que nii yaa ngi woor maa ngi woor baax te boo wooree yaa ngi julli. maa ngi julli. waa léegi booy julli am na benn sang nga toog ci sijaada bi di waaj a sëlmal naan nii sa baaraam loolu nu mu tudd. damay sant yàlla rek. sant yàlla tudd. booy sant yàlla looy wax. looy wax. booy sant yàlla looy wax. waaw ok léegi kaay boo gàddoo tàndarma bi ñu ne Allahu akbar dog jot na looy wax avant nga lekk tàndarma bi. dama wax. waaw bisimilah. bisimilah rahmaan. rahim. waaw. waaw yegale. naan ndox bi. nga naan ndox bi. wala. waaw naan café bi. naan café bi. waaw. après nga dogu. waaw kontaan naa ci yow mais wuy ma dama bëggoon xam weeru koor maanaam lu waral weeru koor quoi. weeru koor lan moo ko waral. day faj quoi. day faj lu muy faj. lu muy faj. nii quoi nii affaire bi yëpp day wàccee quoi affaire bi day wàccee yow quoi. coono bi day wàccee. coono bi day wàccee. waaw faj. kan moo santaane weeru koor. kan moo santaane koor. koor kama sant koor. waaw ñu xamoo ko noonu. kontaan naa ci yow ba tey yàgg Tapha la bàyyi gu ma te pare gu ma pour bàyyi topp ma jaaz comme ni la ko Tapha waxee woon newoon naa la bàyyi gu ma te pare gu ma pour bàyyi damay xool ci Baye Fall yi borom këll gi siyaar naa la. delloo siyaar. yaa ngi am jàmm. waaw. jullit nga yow. man waaw. yaa ngi woor. man waaw. boo wooree yaa ngi julli. maa ngi julli kay. booy julli am na benn sang nga toog ci jaada bi naan nii sa baaraam. waaw loolu nu mu tudd. loolu. waaw. loolu moom xaw ma. xamoo loolu lan la. kan moo santaane ko. koor waaw. ku santaane koor kan moo ko santaane. koor bi ko santaane. waaw. yàlla la. yàlla moo ko santaane. waaw. fan la ko waxee. ci téere rek. ci ban téere la ci. téere yëpp la ko waxee daal. jaajëf ba tey bàyyi. kooru Tapha daaw dafa am benn bërde boo xamante ni moo ko tojoon gars yi di ko waxtaanee fu nekk mu jaar fu ne dugg fu ne muy lam booba léegi nag kenn gisu ko te moo ko defoon daaw fekkee ren daf ko war a baaxantal Lamine ziar naa la. maa ngi delloo ziar. yaa ngi dal jàmm. maa ngi dal jàmm. waaw mais Lamine la nga defoon daaw mbaa xam nga ni ba ren jii nii mooy toj. moo tax ma tuub di jégalu. lu waral ngay tuub. dama tooñ yàlla wala. da nga tooñ yàlla foofu. waaw noo tooñee yàlla. dama gént. dëgg ko gént. mais j'espère que ni ren yaa ngi woor. maa ngi woor bu baax. boo wooree yaa ngi julli tamit. maa ngi bëggoon xam tey boo gàddoo sa tàndarma ñu ne Allahu akbar dog jot na avant nga lekk tàndarma bi lan ngay wax. man moom ñaari façon laa faral di wax quoi. ñaari façon lay faral di wax kon ñu bàyyi xel ñaari façon yi dégg ngeen. benn bi su ma nee allahumma laka sumtu. allahumma laka sumtu. wa bika amantu. wa bika amantu. lam yulid walam yulad. walam yakul lahu kufuwan ahad. wala beneen bi rek moom su ma cóolee si boobu dama naan. sooru Ramadan sooru Ramadan weeru yàlla la. waaw mais comme ni la ko Tapha Faramareen waxee woon newoon naa la bàyyi gu ma te pare gu ma pour bàyyi ñu ngi ci sawru Ramadan Mubaraka Sayim dañuy dugg ci biir gaañ yi di leen laaj ci koor gi ñu ngi ciy wax ñu leen koy tegal mais 100% délire la aussi kilifa gi siyaar naa la. seer naa la. yaa ngi ci jàmm mbaa. waaw sant yàlla bu baax. alhamdulilah mais Mohamed yaa ngi ci koor gi. waaw maa ci koor gi. te boo wooree yaa ngi julli. waaw. waa léegi booy julli am na benn moment nga toog ci sijaada bi di def nii sa baaraam loolu nu mu tudd. attayaat.
atayyaat atayyaat waaw lan booy atayyaat looy wax atayyaat lillah azakiyaat lillah atayyibaatu salawaat lillah wala du loolu loolu la si gars yi ñoo ko déggandoo mais wuy ma dama bëggoon a xam tey maanaam nga wax ñu koor lan moo ko waral ak ay ngëneelam lu waral koor quoi koor jàmm yàlla la waaw soo ko wooree seen bakkaat yi yàlla dinaa la ko ñoo ko jégal waaw dinaa la ko dindal lépp ok inshallah ok gars yi kon jàng leen ci leer na Mohamed kontaane la ba tey yaag Tafa la bàyyi gu ma te pare gu ma pour bàyyi topp ma Jazz